ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal bu leen njuuj njaaj ki lee jar joxe sa yëf ba def yoxoy neen duniyaa li ci biiram du tee ma ngay been ki lee jar fate duniyaa te jëm ci uxuraan. bismillaahi rahmaani rahiim. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ci weeru sell wi di shahru ramadan di weeru yiw di weeru barke di weeru xéewal di weeru yéege ay daraja di weer woo xam ni Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ardaahu da ko soppoon te daa ci soññee daa wax ne ca Saabaan la daa tàmbali di wax ne na ngeen ko fuglu tey fuglu seen xol ndax kat seytaane yitteem mooy jëmbat ci seen xol loo xam ni dana jebbi ca biir weer wa ba tax na na ngeen fexe ba seytaane ngeen jànkoonteeg moom ba bu mu dugal dara ci seen xol njëkk ramadaan bu ramadaan ñëwee nag ngeen woor ko woor gu sell te xam ne dana bari yu xéewal yu wàccee jóge suñ borom di rot ci xol yi. li jiitu nag ci ni ñuy woore weer wi mooy yéene ju sell. yéene mënta ñàkk ci lenn lu mu mën di doon ci xeeti jaamu yàlla yépp ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. jëf ji ak ruuxam mooy yéene. jëf ji mi ngi takku ci yéene ji nga ci yéene rek te li nga yéene kese ngay am boo yéenewul dara doo am dara. ba tax na guddi gi bu jant soo rek buñ jullee timis ba keroog fajar diggante boobu mën nga fee teewlu yéene fas na maa yéene woor suba. bu dee bis bi njëkk ci weeru koor bi moom nga yéene jooxe faratay suñu borom ji tabaaraka wa taala ak def ndigalul suñu borom tabaaraka wa taala ak jaamu yàlla ngir sàkku ngërëmam ak tuyaabaam. loolu mën nga ko fas ci sa xol teewlu ko ci sa xel. bis bu ne itam boo mënee teewluwaat yéene ji baax na waaye ci sunu ngir mii di fiqhu Maalik moom boo yéenee wenn yoon rek ca njëlbeenu koor ga mën naa yóbbaale weer wi yépp nga yéene waale woor weer wépp rek ci njëlbeenu koor mën naa yóbbaale ko waaw du jar bi seet nga koy teewluwaat donte nag teewlu gi waxtu wu ne nag bis bu ne guddi gu ne moo gën njëkk fajar di jot. kon loolu mooy yéene. boo demee nag ba tukki génn dëkk ba nga dëkk dem ci beneen dëkk bu sori wala yu demee noonu loo xam ne dog na yéene ji ba moom nga tàmbaliwaat waaye li gën nag ni ma ko waxee mooy guddi gu ne nga teewlu yéene woor bis bay jublu si. jërë ngeen jëf. ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal bu leen njuuj njaaj ki lee jar joxe sa yëf ba def yoxoy neen duniyaa li ci biiram du tee ma ngay been ki lee jar fate duniyaa te jëm ci uxuraan